Alaaji Mbuluxu Alaaji Mbuluxu. Hé, chien méchant. Jackson. Yow Jackson biiru maafe looy def nii. Alaaji Mbuluxu, ne dors pas dehors, c'est pas sûr. waxuma loolu. Jackson foo jóge naaj bu tàng bi. xanaa danga bëgg a dégraissé wu. Je viens de chez Papa Laye Gueye, këram laa yendu. foofu nga añee. ba suur këll après ma naan njarum soow. xool ko mu naan njarum soow. Papa Laye Gueye de gisuma ko. waaye xam naa ni këram tey kenn suurul. yow rek Jackson. mën nga lekk mbana ceeb. Alaaji Mbuluxu, mais arrête. Alaaji Mbuluxu, pourquoi nga mën a nettali kilifa dangay mandu. barki démb ton ami Xaali t'a tabassé comme un enfant te kenn waxu ko. Jackson li chien méchant moo ma ko def de du Xaali. taxawalee foo jëm. laajuma la. konoon laajuma la Jackson. xool ko muy mel ni butéelu 10 litres. Jackson yow sa forme bi comme ventilateur.